amna lo xamni njumti la bo xamni dañ ko jubanti njumti gi moy dafa bëd ñu naan imam halil badra té la ci mu jë waxa té am lo xam du ñak leer da nga dégg ku taxone état moko ray subhanallah mbokk yi dañu ragal yalla ci li ñu wax nañu baye képp ku jëna aduna té mësu jaar ci lo xé état ñu né état la ray mbokk yi yalla waxo nañu bu yag nañu déggu na dañ am sabab bu yalla sababé dé ci nit nañu and ak dal and ak ragal yalla té xamna lo xamné yalla rek moko mëna léral ala gi dégg iman li badandaw dafa tok kërëm li sabab bu génné aduna gi la lay wax du état état ray ko dé xam nga dafa bari ñoo xamné dañoo contre état ba bëggu ñuy dégg ben wax ju positif ci état lool nak nit ku gëmu yalla mo koy def bo gëmé yalla bu amé wax ju tégué ci la kaw donte contre nga état nga nanguko bu dé safa tim nga nanguko lool moy yalla ñu bari na fini amatuñ ko dañu bëgg lu jox lu smith safa rek ñu ko tékk ci kaw état demé nonu kenn gënul may contre état man waye kenn mënul fexé nak ba mo sosal état ci ci liru deug dama expliquer tout aslu ko xamné télé doko lèr imam halil badra da 15 jours ci gannaaw dafa am ci soxna mi kenn mu ñettelu soxna ci bo xamné dafa jëk jëk genn kërëm fa jëk jëk ben jour gis ben jaan ju mag ci bir kër gi deg na ci man ma dem ba kaw la ñu netti mama deg man dewma fi deg ci télé dama dem bim génné gis jaan ji yoxu avant ni ñi di ñew jaan ji daw bi imam ñew néna ko man de gis na fi té ben jaan ju reuy nanok jar mu ko xam na do na war di ñu bayu mu sedd jaan di nak ci sama ndort moy bim joggé fofu dafa dugg nek imam imam dafa jek jek am lu ko mat ci lox deg nga imam oustad am jay nan jana ko mat mo jana muntu mat ni mu gina aduna waye jaan ji lañ rafet ndort ne moy li mat imam ci lox comme jambar loxon lu ko dar rek dafa tu dega dal ci yalla bim xeye mom a personne imam mo ne man de amna jaan jo mat da nga jall xam mat matu jaan dafa melni jarax fa sew lu sew la lu sofu dal bon mu koy teudde ke jog nak lu tollu ci fukki fan dal di teudde ke jog nek danga di yegna mi jigi la kenn ci njabot yi nako señ bi imam li la mat du ki du jena de jall de mu na jall ah xarlu ko mu lugu mu a personne mu lugu jandi mom a personne bu lugu jandi ci ngon gi bi mu xeye xali ne ko imam affaire numéro mi tay mo waxtana kagn lugu na ko way wuccu na de wuccu na ci guddigi ga baw ne ko lu wuccu ndox wala lan mu ndox kess la wuccu xam nga jaan ku xam jaan su lu matte bokku lugge ndox rek ngay wuccu do wuccu lek te yalla yeme mu len waaw jaan effectivement jakkon kon affaire bi kon jaan la bi mu lugge do xamne jaan la fekk nak lolu franchement ñepp ñu xamne kon dangar ji ci sa ronjeram bi kon legui mu sama ko nak bi ñu hôpital loxo bi lañ doon jëm opérer pour danga ji pour sauver danga ji bi lo réchiré 2 sur 3 jours xamna né dess na am jam ni ko wara amé ci le ko médecin figure biñ ko figuré nak lañ wax na télé trait manam télé nelewé ba tayji ma wax yow mu rek nit mi ji ba sax ko imam dé ko imam dé dégu sedd way ñi dé ci accident nak ñi tudd fer ba dé nak momi tudd nelo ba dem ba sax tudd kana ko li kon comme mu imam ba fiñ tudd waxe yow sa ginn aduna kana bi ko mën ta ak nekki di laaje lañ koy laaj ci do xippé né wa man fuma nek kon kon lo degu ci dila ni la genn aduna gi démé kon li ku ne état moko def sa digënt ak yalla bu ne gëm nga daga fekk imam halil badra fam tudd li nga wax amu ci preuve day mëna ñu sos té bu ñu won fi tribunal mëno indi justification né état moko def kon nañu ragal yalla ci li ñu wax ben xamako lu état yoom nekku ci en lèr na